Grand Magal de Touba édition 2023 18 safar 1445 di bés bu murit yépp di waaj seen chaîne Univers Info TV fas yéene see ànd ak yéen si ay documentaire ay interview wala bokk ay kuréel xasida rajas maanaam lépp luy wane liggéey ak jàngalepp sëriñ bu mag bi yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a fësal seen ay produits mën ngeen ñoo jot au 77 468 54 52 18 safar suñu yitte. si bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Amadou Bamba bis bu sell ñu am possibilité nag mu dalal ñu këram muy aar. am occasion waxtaan ak moom par rapport ak màggal gi ak li nga xam ne moom mooy seen projet ak élection 2024 yi nga xam ne mooy waay ñëw si Sénégal salaamaaleykum. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo ngi si. waaleykum salaam maa ngi am mbégte dajawaan ak yéen fii ci suma kër Bour Sine ci Daaru Xudoos di leen fi dalal di kontaan trop ci dajawaat ak suma doom Lalla Rassoul wax dëgg yàlla di leen encourager aussi te di leen ñaanal seen télé bi gën a jëm kanam bokk ci télé yi nga xam ne dañ leen di gën a roy fii ci Sénégal. mbégte la ak contentement ñu ngi si Magal Touba balaa ñuy di benn perspective waxtaan si leneen di woon ñu Magal bi li noo ko passé dans la famille loolu ñu woon xam ndax ci dem. waaw xam nga Magal gi Serigne Touba dafa santaane woon ñu santale la ko yàlla ndax bis la boo xam ne soo xoolee labraar yu bëri ba ci yonent yu bëri ku mel ni yonent yàlla Moussa am na bisam yonent yàlla Ibrahima am na bisam bis bi dafa bokk ci bisu yàlla yoo xam ne daf ko jagleel Serigne Touba Serigne Touba nag ne képp koo xam ne jullit la ngay taalibe ci bis bi bëggoon na nga santale la ko yàlla ci li nga xam ne d'abord yàlla defal na ko humanité ba noppi moom ci boppam di ko yàlla jagle mu nekkoon bis boo xam ne dañ ci sàkku ñu ci berndeel say famille di leen bégal ndax xëy na ñoom yàlla yonti yàlla Ibrahima yàlla mayoon na leen tabaski mais ñun màggal gi dafa war a doon suñu tabaski lu weesu sax suñu tabaski ndax am na mag yu njëkk yi dañu ne woon su fekkee benn xar la ñu am su tabaski ñëwee dañ koy denc ba màggal ga rey ko ci xar boobu ndax dimension boobu la ko Serigne Touba tego Moussa Ka mu ngi koy wax sax ci mbindam nee na farlu leen ila tanzim dafa ne képp kuy taalibe war nga farlu ci màggal bi mooy loo am war nga ko dugal ci màggal bi santale ko Serigne Touba te loo am ci berne nga defal ko gan yi mun nag yàlla daf ñu may ñu dëkk fii am fii kër Bour Sine invité bi nag képp koo xam ne ab taalibe nga soo ñëwee lu ñu mun ci yow dinañ ko def ci berndeel noonu lañ koy defee ci famille yi defe ko tamit ci xarit yi defe ko ci taalibe yi. am na solo mais wàllu bind parce que au niveau intellectuel culturel Cheikh bi taalif lu bëri xam ne war na mën a jëriñ réew mi mais tamit am na ay gëstu yoo xam ne tey binduñu ko bu war a mën a jëriñ Sénégal tey suñ sukkandikoo si wàllu développement ana lan lañ mën a jàpp si sëñ bi nga xam ne def na ko biir Sénégal te ñu war ko boole si suñu wàllu aada ak culture ba réew mi jëm kanam. D'abord dañu xool ci domaine assainissement Touba dafa bokk ci les 3 villes les plus modernes xëy na ay néegu ñax laa yu demee noonu waaye ni ko sëñ Touba tëggee ni ko sëñ Touba defee Touba dafa nekk une ville circulaire te ñetti ville circulaire la ñu am dans le monde benn bi Boston la soo demee Boston les autoroutes sont circulaires autour de Boston day am autoroute bu njëkk wër Boston am autoroute bi ci tegu et cetera am nañu 8 autoroutes yoo xam ne day wër Boston mais ville Boston nekk ci digg bi muy Boston ñu jël ko ne ci terme développement urbanisme Boston bokk na ci
ville yi nga xam ne ñoo gën a moderne ci àdduna beneen bi ci tegu dañu ne Paris soo xoolee Paris Arc de Triomphe toutes les rues de Paris toutes les avenues de Paris ñi ngi converger ci Arc de Triomphe muy tamit beneen modèle de ville boo xam ne day am un centre muy Arc de Triomphe toutes les avenues et toutes les routes convergent ñëpp dañuy daje ci Arc de Triomphe troisième ville bi nag Touba bi dañu ne Touba la ndax Touba mosquée bi tout gravite autour de la mosquée de la grande mosquée soo xoolee mbedd yëpp ci grande mosquée bi la ñu daje soo xoolee aussi assainissement bi rue yi ni ñu ko defee lépp dafa nekk benn genre centralisme au niveau architectural ci ni nga xam ne moom la ñu tëgge Touba donc Touba boroom def na ko mu bokk te ba mu koy def il y a 100 ans amoon na vision que na mu dessiné woon Touba dina bokk ci 3 meilleures villes les plus modernes dans le monde loolu Sëñ Touba defal na nag li ci des nag mooy assainissement nag ñun ñoo ko yor waaw ñun ñoo ko yor ñun murit yi pas les gouvernements parce que suñu nekkee ay murit c'est-à-dire lépp loo xam ne Sëñ Touba xemme moon na ko fii ci biir dëkkam dinañ ko am à tout point de vue nag dans tous les secteurs Sëñ Touba daf ci pare boppam boobu muy urbanisme ñu ñëw ci développement croissance économique Sëñ Touba dafa créé woon ce qu'on appelle les daara xëy na fekkoon na fi ay daara mais moom daaraam dafa ute woon ak yeneen daara yi ndax dafa créé déjà dafa seexal 600 cheikh ak lu topp cheikh bu nekk mu jox la benn daara boobu dëkk lay doon agropole lay doon ndax agropole bi mooy daara bi su ko créé ba noppi tous les corps de métier day am ci biir daara bi Sëñ Touba da daan am forgeron ci biir dëkkam da daan am charpentier ci biir dëkkam da daan am menuisier ci biir dëkkam da daan lépp loo xam ne corps de métier la Sëñ Touba daa ko woon uti feneen ba pare mu ñëw teg ci l'agriculture gars yi di béy di dunde au temps de Serigne Touba il y avait une autosuffisance alimentaire lépp loo xam ne soxla woon nañ ko daan nañ ko béy muy mboq bi di dugub bi di gerte bi di daqaar bi ci loolu la ñu doon dund laax añ cere reer laax añ cere reer laaxu bisaab laaxu sànqal laaxu lépp loolu la ñu doon dundee soo buggee soow pël yi nga dem ci élevage yi développé woon nañ ko donc il y avait une autosuffisance alimentaire au point que autosuffisance boobu dafay lëkkaloo ak béy di dundee donc autonomisation boobu Sëñ Touba amoon moo indi woon une croissance dans tous ces daara wala ñu toog lekk ñu wala ñu leen taalibe dañu rafle wala dañu xiif donc loolu tamit c'est un modèle de développement parce que tous les grands penseurs économistes dañu ne le développement dafa basé wu ci capital humain Sëñ Touba capital humain moo tax mu indi li ñuy wax tarbiya. alors kilifa gi dafa am benn mbir boo xam ne dañu ko xam ci yoonu Mouride muy chaque année yoonu yekkute la amul tànku ginnaaw tànku kanam la am boo xoolee pèlerin yi ñëw chaque année dañuy gën a yokk bu dee 10 suba 20 la ñuy nekk ginnaaw suba 30 est-ce que tey fi ñu jëm ñoom yow en tant que koo xam ne yaa ngi bëgg dagaan baatu askan bi sa programme boole nga ci loo xamante ne dina teniraale compte boobu situation parce que tout à l'heure on vous a entendu parler de l'économie et la boom démographique aussi fait partie de l'économie. waaw xam nga démographie excellent xam naa da nga ko gëstu ba bu baax ndax c'est une question très pertinente démographie tous les grands économistes dañu ne woon su sa population di élevée sa croissance day wàcc ñu ne leen ndax lan ñu ne ndax doo mun a am croissance boo xam ne day dundal nit yi loolu moo waraloon en 1975 toutes les théories de 75 jusqu'à les années 80 tous les grands économistes dañu ne woon Chine Inde du ñu développé mukk
parce que Inde moo doon la deuxième moo doon le deuxième pays le plus peuplé, Chine le premier pays le plus peuplé au monde. Donc moo tax ñu boole woon ci PPT les pays pauvres très endettés boole leen aussi ci tiers monde jamono jooju tiers monde la ñu doon wax les pays les moins développés. Mais aujourd'hui ces deux pays-là constituent Inde une émergence, un exemple d'émergence. Ils sont à plus de 1 milliard d'habitants. Chine aujourd'hui va devenir peut-être la première puissance économique. Donc contredire na ñi doon wax ne démographie sa population suy yéeg, au contraire. Mais loolu nag di ko gën a théoriser mooy dañu am un grand économiste boo xam ne il a pris le prix Nobel de l'économie en 1987 bu ne woon la croissance économique, c'est-à-dire balaa ngaa am yokkute boo xam ne day nekk naataande gi ci réew mi, il faut que nga investir ci capital humain. Mais investir ci capital humain moom la Serigne Touba def, moom laa lay wax sànq, dafa ñëw commencé di tarbiye mooy lan? Tarbiye mooy dañ lay yaraat, dañuy yar sa yaram, yar say jikko, yar sa xel ni ngay kiye, yar la tamit ci lan? Ci diine ak liggéey. Diine ak liggéey ak xam-xam moom la Serigne Touba yare ay taalibe. Donc Serigne Touba investir na ci capital humain. En plus soo nekkee xale Serigne Touba da lay wax demal nga wuti xam-xam. yaa ayyuha shibyaanu ishtighaluu bil ulumi bi hifzi wa tilaawa wattanibu majaalisa shaqaawa wa laazimu laa yazaalu haabida li rabbihi ila al-hudaa haahida fa kullu man baadara waxtal sihri ila al-hudaa astaraaha waxtal kibari. Donc Serigne Touba a commencé très tôt à lancer un message aux jeunes, à les former. nee na yow ndaw bi ishtighaluu bil ulumi bi hifzi wa tilaawa del dem tout le temps foo toll del dem ci à la recherche de la connaissance, à la recherche du savoir. su dee métier la demal uti métier, jàngal ba am métier boobu. su dee xam-xam la demal uti xam-xam fu munta doon, ba Chine demal nga uti xam-xam boobu. xam-xam boobu du rek xam-xamu xam yàlla, mun alxuraan, mun ko tari, mun ko firi. C'est de la biologie. Va à la recherche de la biologie, ngeen doon ay docteur. Va à la recherche de l'ingénierie, de l'industrialisation, ngeen doon ay ingénieurs yoo xam ne soo leen ñëwee mun ngeen def ay transformation de nos produits locaux. loolu mooy biir xulóom mi dafa large, c'est la connaissance globale. La connaissance globale nag tous les corps de métier, leurs apprentissages ci la bokk. Donc bi hifzi wa tilaawa nee leen soo leen jotee xam-xam yooyu nag da leen di fàttaliku, da leen koy réviser. bu leen jàng rek tëj kaye yi dem seen yoon, da leen nafar kaye yi, da leen ko tijjiwaat. ndax loolu mooy lan? mooy actualisation. xam nga tey jii même corps de métier bii ngeen di def chaque jour day développé wu, day am évolution. te soo leen dul dem di def recherche da ngay xool par exemple iPhone 8 ak iPhone 13 ay iPhone nangam, yow nga yem ci iPhone 8 rek doo xam iPhone 13 bi lan mooy capacité bi. Serigne Touba prévoir na ko ci Tazawudu di Sixaar, ishtighaluu bil ulumi bi hifzi wa tilaawa wattanibu majaalisa shaqaawa. nee na da leen dursu xam-xam yooyu, da leen wattu xam-xam yi, waaye da leen ko réviser, da leen actualiser seen bopp bi hifzi wa tilaawa. da leen actualiser xam-xam yooyu ba nga xam ne yéen da ngay xam-xam bi ngeen xam ne moom ngeen uti woon da ngay nekk toujours à la page. mu teg ci leneen tamit wattaniloo bi hifzi taala majaalisa shaqaawa. waaw wattani boobu majaalisa shaqaawa da leen teet bërëbu way texe yi. bërëbu way texe yooyu nag majaalisa shaqaawa mun nga koo résumer ne perdez pas votre temps. loolu la bëgg a wax foofu, ne perdez pas du temps. waaw da leen moytu ci bërëb yoo xam ne duñ fa wax yàlla, duñ fa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, duñ leen fa jàngal àdduna, du leen fa jàngal xam-xam. mu ne perdez pas votre temps di dem ci bërëb yu dul bërëb yi ma la cité. Donc sur les modèles éducatifs, modèle de formation, Serigne Touba wone na ko ci bind. won na la tamit un comportement boo xam ne soo ko yoree tu seras un pilier économique. laa tuksirul shakwa
fa kur mutajalidan atatazunu anako mun xam da leen nekk ñoo xam ne soyez des patients kun kaatiman li duri wal busa soyez toujours patient à vos besoins à vos passions ce que vous voulez li nga xam ne moom nga xemmem te amuloo ko soo nekkee ndaw da nga koy muñ ndax muñ boobu tanal xas dan wa taxlool ji la yaa mu taxalu muñ bi ngeen di muñ li ngeen ñàkk li ngeen mënul am li ngeen bëgg te amu leen ko fa ngeen bëgg a egg te eggu leen fa ngeen muñ ko ngir yàlla mu ne loolu rek moo leen di yëkkati ci dimension boo xam ne da ngeen di raw seeni maas. am na solo trop dañuy jàll par rapport ak li ngay wax ba léegi rek day doon benn sursaut par rapport ak la question des inondations à Touba si li nga wax sëñ bi ñu jàngee si wàllu développement architecture gis ne Touba bokk na si li nga xam ne chaque nawet day taal ren am na possibilité dem si yenn kër yi mais ñooñu nañu wax ne Magal Touba bi si biir ndox mi lañ ko passé que doit être la solution. La solution serait très simple su fekkoon dañu déglu borom xam-xam Touba comme beaucoup d'autres pays au Sénégal se situe dans une zone tropicale et tropicale humide mooy lan day bari taw day bari ndox mais ndox su ñëwee day infiltré wu dem ci nappe bi léegi nappe boobu su taw yi bëree nappe bi day fees nappe géej la rek géeju suuf mooy nappe phréatique mooy géej goo xam ne day nekk ci biir suuf dex boo xam ne day nekk ci suuf mais du nekk ndox day mélangé wu ak suuf si lu mel ni soo tibbee ban bi soo ko tibbee noonu mu suuf si di tooyee loolu noonu la nappe bi di mel nappe boobu nag su taw yi accumulé bari chaque année mu am accumulation de fortes pluies saisonnières nappe boobu day dem ba saturé mooy dootu mun a wann ndox mi ban bi ak suuf si dootuñu mun a wann ndox mi su ko defee lépp loo xam ne ñëwati na ci ndox dootul mun a jàll ci biir ndox mi dootu ko mun a wan bon day tag boobu nag ndox mi di tag te mënatul suuf si di ko manq ndax géeju dexu suuf si màndi na loolu moo tudd inondation ci tubaab loolu la ñu wone inondation waaw loolu mooy lan mooy pexem yomb na su ndox amee ci ban naka nga koy dindee mooy defar ay pluie da ngay def ay puits mooy ay teen ngay gas ndax teen lan mooy teen mooy dañu dem ba ci ban boobu am ndox ñu def fa benn espace suñ ko defee espace nag ba sécuriser espace boobu ndox mooy génn foofu loolu mooy teen kon léegi lan moo doon solution bi mooy d'abord du lii li leen état bi wax assainissement c'est bien loolu amul mais balaa nga doon def assainissement da nga waroon a manqaat ndox bi nga xam ne seey na ci suuf si ba nga xam ne mandil na suuf si soo defoon par exemple ay teen nga def 500 mètres carrés yu nekk 1000 mètres carrés yu nekk nga bënn fa teen boobu di manqaat ndox mi nga koy tuuri fu sori déjà yow di nga wàññi nappe bi c'est la première solution très simple mooy wàññi nappe bi nga xam ne dafa sursaturé en eau da ngay wàññi capacité am en eau te lenn rek nga ko mën a wàññi capacité en eau mooy def ay teen yooyu nga utal leen lu koy manq ñu jël ndox mi di ko sànni feneen mun nañ ko sànni ci tool yi. Est-ce normal au Sénégal ñu injecter lu tolloog ay centaines de milliards te mënuñu am toujours une solution est-ce que c'est normal dans un pays boo xamante ni. c'est normal soo jëlul nit yi ko war a liggéey jox leen alal jooju ñu liggéey ko soo dul ay borom xam-xam nga am problème mu ndox borom xam-xam yi nekk fii di ay taalibi Serigne Touba yu xarañ ci wàllu parce que ñun dem nañ fu nekk ci àdduna am na solution yu nekk def nañ ko ci problème mu ndox waaw léegi nag soo fi bàyyee ñooñu dem jël ñoo xam ne xamuñu luy ndox li ma lay wax ni inondation xamuñu lan moo koy provoquer lan mooy indi cause bi mais mënuloo am solution foofu da ngay jël sax koppar di ko pasaree ci loo xam ne doo ci am solution at yii ñu wax yëpp dama ne wax naa ko dem li ñu jël lépp ci koppar dugal ko ci inondation Touba man soo ko diviser par ñett nga xaaj ko ñett
benn bi rek soo ma ko joxoon Touba dootul am ndox bu fi taal dinaa ci indi solution je crois que c'est parce que double doctorat d'état laa am en sciences de la terre et de l'environnement mais spécialiste ci valorisation des minéraux di spécialiste ci traitement des eaux am na su may liggéey yoo xam ne ay résultats analyse ay publications yoo xam ne tey Inde dañ ko fay appliquer Japon dañ ko fay appliquer pourquoi pas le Sénégal boo ko def sa programme bokk na suma bokk nañu suñu programme waaye li gën a fës suma programme ci Touba mooy dafa am injustice boo xam ne dañ ko gis injustice bi mooy lan mooy ñun ñëpp ay sénégalais lañ am ay carte nationale d'identité sénégalais su kilo ceeb di jar 500 francs Dakar moom lañ koy jaay Touba kilo su jar 1000 francs Dakar moom lañ koy jaay donc li waa Dakar di jënd ñun fii waa Touba moom la ñuy jënd ci marchandise su fekkee importation la li waa Touba di importer ci marchandise bu jógee bitim réew di ci fay taxe ñun tamit fii waa Touba noonu la ñuy importer di ci fay ay taxe xaalis boobu yëpp fan la jëm du ci gouvernement bon lu tax ñuy jël xaalis boobu Touba nekk la deuxième ville la plus peuplée du Sénégal muy am un budget de 6 milliards 4 milliards budget Dakar bi am 56 milliards fan la ñu teg loolu injustice sociale la ndax 56 milliards yooyu cotisation waa Touba ci taxes yi ñuy fay bokk na ci ñu jël ko nag féetale ko Dakar mais xanaa Dakar dañu soxlawul ay autopont dañu soxlawul ay corniche xanaa fii waa Touba ñoom bëgguñu ay corniche bëgguñu ay place publique ah Dakar c'est une capitale moo tax la raison mooy même dans la capitalisation de Dakar supposons que muy capitale mais nit yi dem Dakar capitale boobu nit yi ñu fay tëdd xaaj bi soo ko xoolee Touba la ñu yaakaar seen investissement bi ñuy def Dakar moom la ñuy def mais so bu ko jël en terme de capital da nga koy jël en terme de cotisation yow mii yéen ñi ñëpp suñu leen ne woon ku ci nekk na cotiser 100 francs par jour ngeen di cotiser 100 francs par jour ñu ne la Lalla kat mi ngi dëkk Kër Massar léegi si suñu 1000 francs yi ñuy am par jour nañu jël 500 francs yi jox ko Lalla waaye yéen ñi ci des xanaa bëggu leen 500 francs te su état bi décentralisé woon l'administration mais Touba mun nañ fi indi ay ministères c'est la deuxième capitale dañuy jógee Touba di dem ba Dakar fay gasoil jënd lekk ci yoon bi def aller retour loolu ñuy jënd yëpp ñuy dépenser yëpp mais taxe mi ngi ci biir impôt mi ngi ci biir fan la jëm nga bëgg a jël na xaalis boobu yëpp ne nañ ko def Dakar parce que mooy capitale bi jël 56 milliards def ko ci budget Dakar mais kii doon deuxième topp ci Dakar jox ko au moins genn wàll ñu mën a xam muy équité donc man injustice yooyu su ma jëlee ngi ruumi moom laa bëgg a incha allah rectifier y a beaucoup d'injustices yu demee noonu ci Sénégal. peut-être on aura l'occasion ñëwaat ci loolu juste fi ñuy daanelee rek tey dafa am suñu naataangoo bu génn àddina ñu koy wax soxna Fatou Kiné Deme bu bokk si ñun bokk si presse bi tey ñun ñëpp suñu xol tooy na malgré ñuy continuer liggéey bi parce que nag métier bi moo mel noonu ñu engagé wu ñu bëggoon 2 mots rek moom ak ki nga xam ne moom mooy Jean-Paul aussi nekk acteur bu célèbre ñoom ñaar ñoom ñu ñàkk leen mu nekk journée de deuil ci presse bi ñu bëggoon rek 2 mots. waaw soxna Fatou Kiné ndeysaan ak professionnalisme ak bëgg liggéeyam ak ñi nga xam ne ku ko gisoon télé sa xel xam ne na muy waxee sell na muy comporté woo tamit ci télé bi sell na toogaayinam sell na colinam tamit sell na waaw mu doon soxna su sell ci ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla ci bis bii nga xam ne bisub màggal la Serigne Touba la mu waxoon karamani fi mawdihi wa baladi mu kariman bi am ni safa xaladi ba yàlla jox ko ay xéewal yoo xam ne daf ko wisar fii ci dëkk bi wisar ko tamit ci Sénégal yàlla na yërmande yàlla topp ko yóbbu ko àjjana jéggal ko ci darajay
borom bis bi nga xam ne mooy màggalu Touba waaw donc ñu ngi koy ñaanal ci loolu. kon tooñ ci journaliste yi waaye kuy Sénégal ku ko doon seetaan xam ne wax dëgg yàlla ñàkk nañu soxna su sell ñàkk nañu soxna su baax ñàkk nañu tamit soxna soo xam ne ay waxam leeroon na li mu gindi ci ay journal télévisé yi mu doon def ak na mu ko doon kàllaama ni mu ko tegoon ba nit yi di ko mun a dégg wax dëgg yàlla kuy sénégalais ko mun a fàttali ko rek soxol dina tooy ci loolu. jërëjëf. waaw tàggatoo bi mooy la. mais wax tuuti ci jeunesse bi nga en tant que koo xam ne bëgg na jël réew mi ëllëg te lan ngay wax jeunesse yi nga xam ne ñu ngi jël bateau di dem loolu lan moo ci sa programme ëllëg. waaw xam nga loolu dañu dugaat ci beneen affaire parce que programme jeunesse bi su ma koy wax xam nga Sénégal dañ ko war a industrialiser aucun de nos présidents industrialisé wul Sénégal soo jëlee taux d'industrialisation Sénégal c'est moins de $100 par habitant rapporté à la valeur manufacturière c'est $100 moins de $100 par habitant nga comparé ko ak Amérique latine ils sont à $3,000 par habitant comparé taux boobu ak Europe c'est à $8,000 par habitant donc nous sommes très loin d'industrialiser le Sénégal man su ma ñëwee industrialisation Sénégal industrialisation mooy la mooy am nañu matière première mais nañu exploiter suñu matière première c'est des milliers d'emplois am nañu l'énergie solaire tey jii dañu ne les emplois verts ay millions d'emplois lay créer Sénégal suñu jëloon accès suñu énergie bi ci mix énergétique mais c'est des milliers d'emplois donc tant que industrialiser wuñu dëkk bi tant que delluñu waat ci agriculture bi développer ko ba ñi nga xam ne ñu ci bëri ñi ciy dem àll mais ay doomu daara ñu ci bëri ñi ciy dem àll ay pêcheurs ñu ci bëri ñi ciy dem àll ci béy bi la ñu jóge bon yooyu la ñu war a suqaliwaat ba nit yi mun a toog am loo xam ne mën nañ ko suturloo teraangoo ko fii ci Sénégal waaw ñi ngi leen gërëm Lalla moom fu ma fekk rek sonal ma quoi waaw mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal ay tuuti tànk ngeen na ngeen gëm li ngeen di def nit da ngay gëm sa bopp gëm ci li ngay def gëm ci li ngay yëngu ñun suñu daan màggal si fii suñu premier màggal yi bi ñu amee 14 ans 15 ans ay garabu niim lañu daan fanaan ceeb bu niin sax ceeb yii ñuy lekk bu niin sax daañu ko woon lekk mu metti lool am na ay màggal yoo xam ne ci ay suufu sàkket lañu daan fanaan waaw mais loolu taxuñu woon ñun ñu ne dañuy génn dem bitim réew taxuñu woon tamit ñu ne dañuy décourager nit da ngay gëm yàlla Sëñ Tuubaa nee na kun kaati man li duri wal bu saa tanal xasdan wa taxlool ji la yaa ma taxal xasdan mooy lan xasdan mooy li nga bëgg xemmem ko ci yàlla balaa nga kaa am raw say maas balaa nga kaa am mu ne da ngay nekk aji muñkat bon loolu mooy suma message ci jeunes yi mooy suma message tamit ci màggal yi nañu gëm yàlla dolli muñ bi gëm suñu bopp incha allah su ma ñëwee en 2024 léppay baax incha allah. Grand Magal de Touba édition 2023 18 safar 1445 di bés bu murid yépp di waaj seen chaîne Univers Info TV fas yéene see ànd ak yéen si ay documentaire ay interview wala bokk ay kuréel xasida rajas maanaam lépp luy wone liggéey ak jàngalepp sëriñ bu mag bi yéen ñi nga xamante ni bëgg ngeen a fësal seen ay produits mën ngeen ñoo jot au 77 468 54 52 18 safar suñu yitte.